bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné. alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala al-fatihil khatimi sayyidina muhammadin nasiril hadi ila siratillahil mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal fajri fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek maa ngi leen di booleet ci juróomi baat yu dul xewi du sàppi, juróomi baat yu dul primé, tibbee ko ci sama xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. juróomi baat yooyu maa ngi koy jox suñu mbokk ya nekk Amérique di wéttalikoo waxtaanu fajar wi tabaarakallaahu di ko dugal ci seen groupe yi di ko tasaare jaame yàlla yu bari di ca jariñu ñooñu yal na yàlla fay leen yiw. suñu mbokk mu baax ma moo ñu koy jot li Sëriñ Amir Ñas ni mbokk yi di jëlee waxtaan wi benn jigéen ndeysaan di ko tasaare rek ci groupe yi yal na yàlla fay ko yiw, fay mbokk ya nga xam ne ñoo koy topp yëpp yiw. waaye suñu mbokk ya nekk France sopp waxtaanu fajar wi lool di ko topp ñoom tamit di ko tasaare ci groupe yi yal na yàlla fay leen yiw, defal ko mbokk ya nekk Angleterre, mbokk ya nekk Espagne, mbokk ya nekk Siin ak Suisse, mbokk ya nekk Afrique du Sud, mbokk yi ci àdduna bi yëpp rek fépp fu laa ilaaha illallaah hegg rek ña fa nekk di wéttali ko waxtaan wi ñu ngi leen di nuyu di ñaan suñu nuyoo bi fekk leen ci jàmm, fekk leen ci teraanga, fekk leen ci xéewal te mu sax. ñi mu fekk ci jaamaarloo ci wàllu këyit, jaamaarloo ci wàllu liggéey, jaamaarloo ci wàllu yàqule, jaamaarloo ci wàllu bagaas yi ñuy nangu, yal na yàlla soppi jaamaarloo gagal jàmm bu sax dàkk ci yéen ak ci ñun, te saxal ko tamit ci borom néegu sëy yi. ñii sëy di tuur seen ronkañ rek mu métti lool, léeg-léeg nga daje ci ak jëkkër ju bon ju soxor, du la yor du la fase, jàpp ne mi ngi ci ngóora ba bu ëllëgee li mu jaamu yàlla yépp muy ay xàq bu la ko fayee boo muy tuur nga mujj topp ko. te yàlla jàngale ci alquran fa imsaakum bi maaruf aw tasrihun bi ihsaanin. léeg-léeg nga gis ca koo xam ne nekk na métti na nit a si ëpp sutura rawatina jigéen mënatuta muñati mu mujj dem ca rajo ya pour weer boppam, pour weer jëkkëram, jublu ca maanaam ku ko xettali ci xat-xat bu mu ne. dëgg-dëgg sonn na, dëgg-dëgg jigéen ñu bari sonn nañ ci ñi leen ko yóbboo yëpp mooy góor ñu bon. yonent bi dafa daan wax ne góor ñëpp góor gi ci gën a bon mooy góor guy toroxal jigéen. góor ñëpp góor gi ci gën a baax mooy góor guy teral jigéen. bu ngeen gisee ma gën leen du dara, dama leen a gën ci samay soxna rek moo tax ma mujj gën ci yéen, ndax xayrukum xayrukum li ahlihi wa ana xayrukum li ahli. kon tund woo dem, dëkk boo dem, mbokk goo dem, gox boo dem, ka ca gën a mën a yore soxna yorab lislaam kookaay gën ca gox ba, ca mbokk ya, ca askan wa. ka ca gën a mën a toroxal jigéen di ko maltraité, di ko sonal, di ko dóor, ala kulli haal kooku mooy ki gën a bon ca askan wa, gën a xiis. ku mel noonu nag kenn waru ko may soxna, te boo ko mayee soxna nga xam ko, soxna sa ñëw tawat la ko nga yëg ne lii mënul dem, xoolal ñaar ci fameem, yéen ci seen ñaar ci famille bi ngeen dajee, su ngeen gisee ne lii nekkul lu mën a wéy rek lu ngeen ca dogal yàlla fekk leen ca. kon nag
loolu nañ ci bàyyi xel. alquran jàngale nag ko te waxoon naa la ko ca suratu nisaa yi xakama min ahli wa xakama min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu baynahuma kon nag loolu jar na bàyyi xel bu baax a baax bëri na jigéen ñu sonn seen néegu sëy wallahi seen ronqañ ya ñuy tuur mën naa suur ceeb seen ronqañ ya ñuy tuur mën naa siim cere te ronqañu tàng lay doon wallahi ku ñemee xaq yooya nga koy gàddu kenn gënu laa ñeme yàlla ak lu say rakkaxa bëri ak lu sa kurus gi gudd jaamu yàlla yi yàlla sant ñu du dara lam ca jublu yëpp bëgg ñu mën a def mbaax rek julli gi ñuy julli yokkul yàlla tus xoor geeg jàng alquran geeg haji màkka yeeg xoor weeru koor yeeg lépp lim ca jublu dëgg mooy nga mën a def mbaax ci sa digganteeg sa morom mën a saxal mbaax gu nëbb ci sa digganteeg sa borom yii yëpp ay jumtukaay la ay wasaa'il ya yoo war a jottandikoo ngir mën a def mbaax waaye bu fekkee yaa ngi def loola te mënoo fexe ba def mbaax day tekki ne yooya defoo ca dara alquran jàng ko lum ca jublu nga mën a wax dëgg xam ne alquran li ci nekk lépp dëgg la ki ñu ko wàccee nit ku dëggu la lu mu wax lépp dëgg la waaye sax ci alquran di ko jàng yaa dàq kàcc ci dëkk bi foo doo wax dëgg su boobaa sa njàng alquran ma lu mu lay jëriñ xaadimu rasul wax na ko baxi fen moo gën jàng alquran mu jeex waaye boo fi nekkee doo wax dëgg tey jàng alquran ci boppam moo lay rëbb ndax alquran rëbb na fen kan ya allah laanatullahi ala alkaasibin yonent bi wax na ko rubba qaari'in wal qur'anu yal'anuhu bëri na kuy jàng alquran fekk alquran na nga koy rëbb nga téye kaamil bi naan a'uudu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin alquran ni la su boohum yow bu ma jàngati sa gémmañ gu xeñ ji te li ko xeñal mooy ay kàcc li ko xasawal mooy ay jëw li ko xasawal mooy rambaaj li ko xasawal mooy fen li ko xasawal mooy dagg bokk yow aaya boo jàng ci man ma jàng ci yow yàlla ñaan ko yàlla rëbb la toroxal la kon alquran ba pour war a baxi fen takkaayal sa làmmiñ yu ci dëgg ko tax a jug boo ca nekkee di ko jàng guddeeg bëccëg naan tiisaru naan semaine bu ne ma wàccee kaamil ñetti fan yu ne ma wàccee kaamil te lu naqari nit ñi ci sa làmmiñ ñu lay baxee ko sa wàccee kaamil googa yaa ngi koy wàccee ci sa kaw te fekk yëguloo ko yàlla sant ñu ñu wàccee kaamil dafa ñoo sant ñu wàccoo kaamil nag mooy jëfee la ca ne baxi tere ya kese jëfee ndigal ya baxi tere ya kese xoor gi mu lay xoorloo sa xiif bi lu muy yokk yàlla tus dafa bëgg comme li nga moom yaa ca sañ a woor ba lekkoo li nga moom fi fegar xaree ba jant so nga jàngee ci mokkalee ci taree ci li nga moomut bu ko lekkati mukk ba ngay dee lu la léwut bu ko lekkati mukk waaye weer wu ne yaa ngi xoor bët bu set yaa ngi xoor di tiitaru foo tolluy tafli te foo tolluy lekk xal li jàmbur yi sa koor gi lu muy jariñ tus di tiriyaan nit ñi lekk seen xalal jël xaqi nit ñi di ko dundee jël tàngooru nit ñi di ko seddaloo sa koor ga jëriñu dara ndax dafa bëggee woon nga jàngoo ci sa koor gi ne comme li ma moom laa mën a dumóoyu waxumale keneen lim moom demeet loolu nga koy jàngee ci asaka jàngee ko noonu ci joxe asaka jàngee ko noonu ci xaj màkka ay jumtukaay lañ yu ñuy dimbale pour ñu def mbaax jumtukaay yooye boo ko defee te mënoo def mbaax dafay tekki ne defoo ko wala defoo ko ni ko yàlla bëggee nañ ci baxi xel kon bu baax a baax yàlla nañu yàlla dimbale yàlla bëgg na ñi baax bay dimbalante ci mbaax moo tax mu ne yaa ayyuhal lazina amanu xee yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla gëm gu wér gërëm ne yàllaay seen borom sayiduna muhammad mooy seen yonantu sallallahu alayhi wa sallam alquran mooy seen téere kaabatal musharrafa mooy seen qibla mbokki jullit ñi ñooy seen i mbokk alaykum wa anfusukum jàpp leen seen jàmbur alaykum wa anfusukum téye leen seen bopp waaye téye seen bopp gi ci yahood yi
bu ngeen leen wooyee ci diina gi ñu bañ a ñëw téye leen seen bopp ci ñoom su boobaa nag laa yadurrukum man dalla du leen lor mukk ci ñu sànku ca yahuud yaag nasaraan yaag musrikuuna ya ida htadaytum ndem yéen jub ngeen ndax kat marjiukum yéen ñëpp dama koo qaddam ilallaahi ay ilallaahi marjiukum jamian te kat bu ngeen fa yeggee fa yunabbiukum bima kuntum taamaluuna la ngeen jon jëf lépp dana taxaw maanaam moom yàlla solo leen ko kenn du yàlla cër bu ne lañ ca jëf moo koy seede cër baa koy seede moo tax nit bu muusoon bu demoon bay kàcc dafa war a wekki làmmiñam wa dénkaane ko fa muy kàccee ndax bu ko lëggee kàccam ya làmmiñ waa koy seede soo demoon bay déglu jëw ak i rambaaj dangaa waroon a wekki sa nopp yi tayle ko ne li ma bëgg a dégg bëgguma nga dégg ko bëgguma nga déglu ko soo lëggee du ko mën a seede soo demee bay njaalo nga wekki sa awra bi denc ko bu ko lëggee sa awra boobu nga doon njaalo mooy seede njaalo ga loo ca man al yawma naxtimu ala afwaahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bimaa kaanu yaksibuun kon su boobaa mënoo ca dara kon yàlla nee na comme mënu leen a fexe ba li ngeen di def seen cër yi duñ ko fekkee mënu leen a fexe ba bu yawmal qiyaamee seen cër yi duñ ko seede cër yi seede ko cër bu nañu seen not yan ca am ne yow de vraiment ñu ngi doon laaj bët 100 mais yow daal 30 nga am kon yow échec nga fasal nga ci wàllu bët nopp ñu ngi ko doon laaj 70 mais 10 nga am awra bi ñu ngi ko doon laaj 200 mais yow 20 nga am not yooyu lañ lay jël noté ko yëpp mu nekk ci benn këyit ñu ne la nag jàng ko ne iqra kitaabaka kafa bi nafsika al yawma alayka hasiba nga jàng not ya rek ne yaa waylata maa li haadha al kitaab laa yugaadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaaha jooy mi ngi mel ni suñ xale yi bu ñuy def examen amuñ ku ñuy bind leetar amuñ ku ñuy woo admis nga dañ koy affiché rek buñ ko affiché nga ñëw lire affiche yi jooy te kenn dóorul la mbaa nga lire affiche yi ree te kenn waxu la lu la neex ngaa gis lu la neex yawmal qiyaam tamit suñu cër yëpp cër bu ne not bañ ca am lañ lay affiché nga jàkkaarloog moom yow boo admee yaay atte sa bopp jërul di ko laaj sa professeur bi boo admiwut yaay atte sa bopp doo ko laaj kenn mu leer naññ kon yawmal qiyaam noonu lay mbir yi demee yàlla ne nag dama bëgg su ngeen sooboo yoonu at mi yahuud yeeg nasaraan yi taxaw bëgg leen koo yàqal jàpp leen seen jàmbur kon yéen su ngeen gindee ko ñoom buñ sànkoo du leen wàññi dara loolu la bëgg a wax ci firi mu njëkk mi waaye tamit yaa ayyuhal lazina amanu alaykum wa anfusukum yéen jullit ñi jàpp leen njàmbur ci seen moromi jullit yi su fekkee dem ngeen ba gis ak bànneexu bakkan gu ñu topp ak àdduna gu ñu jeexital teg ko ci kaw àllaaxira ba bu ngeen waxee digle lu baax du tax ñu topp ko bu ngeen teree lu bon duñ ko bàyyi te dañ la dëkkale foo dëkkut yàq la ci réseaux sociaux yi su boobaa ala kulli haal alaykum wa anfusukum laa yadurukum man dalla izaa htadaytum waaye kon jàpp leen seen njàmbur yéen su ngeen gindee koo gaa yooya sànq donte ay jullit lañ ala kulli haal yéen amatu leen ca benn responsabilité kon loolu moom laa la taxañal ci firi mu njëkk mi waaye aaya ji lu xóot a xóot la boroom xam-xam yi wax nañ ci wax ju bëree bëri danaa la wax sababu nusool beeg li ci boroom xam-xam yi wax ak Seyduna Abubakar mu baax mi nim ko firee boo demee Saïd ibnu Jubayri dafa wax ne aaya ji moom ak Mujaahid dafa wàcc ci yahuud yi ak nasaraan yi yàlla ne nañ jàpp suñ njàmbur ci ñoom seen ak sànku te mënuñ ñoo wàññi dara laaj leen galak rek te bàyyi leen fa xudu minhumul jizyata watrukuhum suñ nangoo galak gi daal jël leen ko ci ñoom te bàyyi leen ndax booba lenn ci kufaar yi dañ daan wax ne waaye ñun ñii de maanaam naka la ñuy nangoo ko fekk galak ci ñenn ci ñun ñeneen ñi tamit joxewuñ ko fa mel ni daal lislaam
suñu ñàkk dugg ci moom intéressé wut ko. jullit ñi dafa am ñoo xam ne dañuy tatal pour def ak kéeféer bëgguñ kéeféer dara def fi. wa qiila inna al muminina kaana maanaam yastaddu alayhim baqaa'ul kuffaari ala kufrihim rek yàlla ne fa qiila lahum alaykum anfusakum taqoo leen seen bopp jàpp seen njàmbur te hittewoon leen yi baaxal ak lu leen defar tabaxi ji ndax koo mënul orienté ci li nga ne te boo ko toppee tardé jàppal sa bopp ci moom rek téye sa bopp tabaxi ko kooku mooy aaya ji boo ko jubalee ci yahuud yeeg nasaraan yeeg musrikuuna yi waaye nag boo ko jubalee ci jullit ñi du firi loola de Abubakar Siddiq mu baax ma gën a dégg ñëpp alquran benn bis dafa dajale saxaaba yi yéeg ca kaw minbar ba ne yéen jullit ñi aaya ji yéen a ngi koy firee lu ko taxutoon a jug muy alaykum wa anfusakum laa yadurukum man dalla isa tadaytum mooy jàpp leen seen njàmbur rek fexee baax ñeneen ñi buñ bonee seen yoon nekku ca bu leen digleeti kenn lu baax bu leen tereeti kenn lu bon loolu aaya ji waxut ko te yéen ñun ngeen koy firee moo tax abi Sa'labata mu ne laaj naa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam aaya ji yonent bi ne ma digle leen lu baax te ngeen tere lu bon i'tamiru bil ma'ruf wa tanaahaw anil munkari hatta idha ra'ayta suhan muta'an wa hawan muttaba'an wa dunyan mu'assaratan wa i'jaba kulli zi ra'yin bi ra'yihi su boobaa nag fa alayka bi xaasati nafsika xaakim moo solo hadis bi mu ne ba ma ko laajee yonent bi dafa ne yéen jullit ñi dee leen digle lu baax yéen jullit ñi dee leen tere lu bon ngeen defal ko seen moromam jullit lu dul ngeen gis ak nay guñ topp buñ demee ba kenn ku ci nekk gën a nay ci ay droit am kenn ku ci nekk gën a nay ci ay xaqam li ma moom lépp laay jël du ma ca joxe dara bànneexu bakkan ñu jël ko teg ko ci kaw xel te bakkan gumba la xel lumière la ku jiital nag lëndëm ci lumière sànku su ñu demee nag ba jël bànneex bakkan jiital ko ci kaw xel su boobaa rek jël àdduna tamit teg ko ci kaw àllaaxira kenn ku ci nekk yéem boppam ne maa gën a rafet xel yonent bi nee na bu ñu xeggee fii nag téyel sa bopp fexee lu la defar bu sa yoon nekk ci leneeni keneen foofa nag daanaka ala kulli xaal xegg nañ fa neexut ba neexut waaye tay li fi yàqu tàmbaleeku ci ñun këru diine yi ñuy sasee na ñooy këru diine yi waat naa ci yàlla kenn ku ci nekk këru diine ga ka ne la ca nekk lu teguwul ci yoon boo ko waxoon këru diine ga yëpp dajale rendi la waxuma la nag nga wax ko ci geneen këru diine goo ajuwul su boobaa ala kulli xaal ñëpp dal ci sa kaw wax la wax ju bon xëy réseaux sociaux yi sosal la yàq sa der dootoo jariñe ci dara te la nga doon wax du jariñ boo yeggee foofa noppi lu muy jariñati li fi yàqu lépp ku ko bëgg a wax ñëpp génn ci yow te la ngay jéem a defar du defaru su boobaa kon nag fa alayka bi xaasati nafsika xam na riwaaya bu ne fa alayka bi xuwaysati nafsika foofa lañ legg tey fu mu ci jamono bu ñu demee tey nga dégg ci réseaux sociaux yi nit réer mën a taxaw jël ab sëriñam di ko teg ci yàlla ne kenn waru koo comparer ak yàlla jël yonentu yàlla Muhammad mi gën a màgg nit taxaw ne kenn waru koo comparer ak sëriñam jël maqaama ya gën a kawe di daane yàlla di ko wàccee di daane yonentu bekk ay saxabaam di yëkkati ñoo xam ne seen dund bi yépp dañ koo jeexal ci yëkkati yàlla ak yëkkati yonentu bi ak yëkkati saxabaa yonentu bi te ku ca wax dee fuñ jëm àdduna bu tukki kenn ku ne jéem a defar sa bopp ne naa jéem a baax ñun nga xam ne su ma leen waxee ñi dégg naa wax ak ñoom donte sama ruq balaa ne su ma leen teree ñi bàyyi ma tere leen waaye nag aw ma puwaaru sañ a digal ñépp lu baax kenn ku ne tey foofa nga toll moo tax
koo fi tooga ci naan maay sëriñam ñëpp da ngay jay sa bopp neel maay sëriñam benn kuréel wala ñenn ci ay kuréel booba sax ngeen yaay seen sëriñ ñëpp déggaluñ la. foofu la jamono ji toll nañ jamono joo xam ne li ëpp dama koy wax ci ji jamono gëm nañu këru diine yi waaye li ci ëpp gëmuñu nitu diine yi ci ji jamono. gëm nañ nag këru diine yi loo askane ca këru diine ga boo ko yëkkatee doo ca wéet dañ ca jàpp dañ ca jàppale waaye ñun ñii ñu jàpp ne ñoo xuutu tey këru diine yi nekk fa gëmuñ ñu ku ci jàpp foo ne gëm lañ la dañ lay jay loo ci séq ak nit bu lay ñaanal lu lay wax waaye ñaanal ma ci sa barke maam waaye du wax mu ko ci sa barke gëmut ci yow dara ñaanal ma ci barke maam Alaaji ñaanal ma ci barke maam Khalifa ñaanal ma ci barke Cheikh al Islam ñaanal ma ci barke maanaam diw ak diw waaye du la wax mukk ci sa barke. kon daal gëm nañ suñ këri maam yi waaye ñun ñii tey nekk fi gëmuñ ñu loolu nag kenn ku ne man nga kenn ku nekk kër ga nga ne am na lu fa ne loo xam ne tey mënoo ca tus dara nga ca mënu boo ko diglee kenn du ko def boo ko teree kenn du ko bàyyi dara nga ca mënut kon gëm nañ suñ kër yi waaye gëmuñ ñu foofu la àdduna bi toll. buñ tollee foofa nag soo waxee jublu ca mu gën a defar mu gën a jur yàq su boobaa yonent bi ne fa alayka bi xaasati nafsika xadis la bopp xaakim moo ko solo waaye xadis bi nag maanaam aaya ji tegtalewut ne ñëpp a war a dumóoyu ci digle lu baax dumóoyu ci tere lu bon déedéet buñ ko defee yàlla fudd suñ digg buñ ko defee yàlla fudd suñ digg yëwoot yi daal ak nasaraan yi comme luñ leen waar digal leen lu baax tere leen lu bon du tax ñi bàyyi ko nañ jàpp suñ njàmbur ci ñoom buñ demee tamit suñun biir jullit ñi nit dem ba jël bànneexu bakkanam muy kilifaam jël àddunaam jaayee ko àllaaxiraam jël tamit xelaatu boppam mu doy ko xelaatu koo ko jox doy ko xelaatu boppam dong moo ko doy yonentu nee na donte le ku mel nii sa mokkam jullit la su ngeen demee ba seq ko mooy lu ngeen mën a bokk ak lu ngeen mën a laxasoo su boobaa fa alayka bi xaasati nafsika téyel sa bopp te lii nag ñu bëree bëri xegg nañ fa ci jamono koo fi xoo boo ko waxee dëgg mu def la noonu nit ñi daal fuñ toll ku leen ni jay rek yaa ko yor yow da ngaa am bës dafoo moromi gaa yi dafoo seen morom yaa leen dàq lii ngay guuxi leex rek di funki yàkkamtee niwi rek wallahi funki yeeg wal bakkan yeeg yëpp jëru ko deexal boo deexee da nga doylu ci niwi waaye ñi lay jay rek ngay teeraka maanaam di walaka peeru su boobaa da ngaa yàkkamti boo yeggee foofa da nga doyal waaye nag aay yi tekkiwut ne nañ baxi digle lu baax baxi tere lu bon bu jamono demee ba xeeg du fii la wax boo demee si ba yëg ne ñi ma ko séq ak ci penc mi li ci ëpp fii lañ ne su boobaa yow tamit nexal ci luy jéem a xéwénal sa bopp tabaleet ndax jamono ji xam na ci loo xam ne ku ko wax du jariñ te du la jariñ dara la ngay wax du jariñ yàq sa àdduna boo xamul sax mu yàq sa àllaaxira kon aaya jàngoog moo taxoon Abubakar Siddiq qaama Abubakrin as-Siddiq radiyallahu anhu fa hamidallaha wa asna alayhi summa qaala أيها الناس إنكم تقرؤون هذه الآية يا أيها الذين آمنوا عليكم وأنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم بمكو وخي وإنكم تدعونها على غير موضعها وأني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن الناس إذا رأوا ظالما فلم يأخذوا على يديه awsaka an yaumahumullahu bi iqaabin minhu hadis la bopp Tirmisi yu moo ko solo boo demee ci kitaabul fitan ci safa 2167 da nga ko ca fekk. Aboubacar dafa dajale saxaaba yi ne leen alaykum anfusukum ni ma déggee ngeen koy firee di ko pratiquer firiwut ko man maa déggee ci yonent bi mu ne yéen nit ñi su ngeen gisee ab tooñkat muy tooñ ci pénc mi xamalewu leen ko jàpp ci loxoom
yéen ñëpp la yàllay duma. kon li jaadu xoon luñ gis ci penc mi lu defuwut nit def ko, rawatina manifester ko ci télé, manifester ko ci rajo, te kooka kat nee na am na këru diine gum askanikoo ci këru diine yu baax yi fi ne. la jaadu woon waa këru diine ga xoo ko ne ko lii ngay wax nag di ko jëf jotee wut ak li suñ maam yu baax yi sosee woon kër gi ak dara, lii sa yëfi bopp la, bàyyi ko nag mbaa ñu génnee la ci kër gi. ñu def déclaration léegi ñi la topp ñëpp ñu ne leen ci ay caaxaan ngeen ne ak nag àddiyee joo ñu mën a indil ak teraanga joo fi mën a indi bu ëllëgee lii buñ ci noppee buñ dajeeg suñ borom lam ñuy jural moo ëpp li ñu nar a defal. kon nag nañ dagoo fii léegi nañ ci too waaye déedéet da ngay toog ne waaye kay comme moom mbooloo nga ko topp gën a bëri te dafay yokk suñ maam bës na nga ko yokk mbooloo nangam ak nangam kooku buñ ko artoo moom mbooloo ma yëpp artu nekk gannaaw suñ kër maamay doon wàññeeku. déedéet maam yi sosee wuñu woon kër gi xumb, dañ koo sosee woon dëgg ak leer ak njub ak ragal yàlla. buñ ci xamul lu dul benn wéttal doy na. yonentu yàlla Ibrahima kat maanaam ba ko yàlla di limal kenn la ko gëmal la ko limal ne moo ko gëm amana lahu luut la ne moo ko gëm kese doo ko gisee ne moom la ko gëm moom rek la ko gëm. noox lu mu wax ba muy wax résultat am ñi ko gëm ñu néew lañ illa qalilan dul ñu néew. kon mbir mi nekkul ci gàññi mais mbir mi ngi ci nàññi. mag ñi nàññi lañ soxla mais soxlawuñ gàññi. kon nag buñ demee ba jamonooy gàññi kenn ku ci nekk la nga tibbee fa la neex ñëw andi ko di ko askanee maam yu baax yii waay nañu bokk ca kër ga nañ la woo artu la ne la lii ngay wax tegoo ko ci fen, lii nga wax wuuteeg naag njàngaleem maam la jab laa gis, li nga wax wuutee naag njàngaleem Seydil Hadji Malick, li nga wax jëf ko wuutee naag njàngaleem Xaadimu Rasul, li nga wax jëf ko wuutee naag njàngaleem Cheikh Omarul Fuutiyu, wuutee naag njàngaleem Cheikh na Tijaani mi doon wax ne lu ngeen déggati maa ko wax mbaa maa ko jëf peese leen koog sariya bu wuutee waxuma jëfuma, su dëppoog sariya maa wax maa jëf. maam Khalifa jël wax jene alaysa qaala cheikhu fi l ifaada qawlan rawat ul ulama usaada ida samictum maa nummi lii fasinu bi sharci falas xaalafa sharcu dafanu wa annahu laysa yaqulu gayra ma yuwaafiqu sharca wa man lahu ntama. demal seeti ko ca juusu tulaci bil murhafaati l qutaci ila dima yaaba aqi tanatuci titre ba la way demal seeti ko ca ifaadatul ahmadiya mooy première kàddu cheikh duñ ko indil ci téere booba. kon nag lii mu wax mooy waxi gaa yu baax yëpp waaye nag buñ ca jëlee dugal ca lu ca bokkut ngir bëgg a dund ñi xamul ña topp leen ca nañ leen art li ko may fa muy jëm kat kenn du ko mën a dindi. te nag ay kàcc bu nekkee liir feraluloo ko ba mu xëy nekk waxambaane ami doom am ay sët ami jarbaat wallaahi ba muy nekk liir wax a ko fi doon dindi waaye bu xasee hegg fii ba jaaw xete ko fii jëlee man nga wala sax fetal te du sax mu jógee koo fi ba jeex. kon nag aleykum anfusakum jooju dal na ci suñ kaw ñun ñëpp nañ ci bàyyi xel. noppi baaxut lu yàqu ci àdduna bi noppeeg ñu xam moo ko waral ndax ñi xam buñ noppee ñi xamul wax, ñi xamul buñ waxee wax luñ warta wax, buñ waxee luñ warta wax ñi xamul dara topp leen ca. ndax dañoo nekk ci réew moo xam ne dañoo bëgg lislaam lool bëgg yonantu bi lool réere leen. soo bëggee loo réere nag kenn ku ne mën na caa def lu la cay naxee di korkor yi nax nit ñi rek dafa bëri. kon aleykum wa anfusakum laa yadurukum man dalla iza htadaytum moom la Aboubacar ne li ma déggee ci yonantu bi su ngeen gisee luy tilimal pénc mi gis ab tooñkat wala ay tooñkat yu yàq pénc mi téewu leen ci seen loxo artu leen mbugalam yàlla ma bu ñëwee dal ci seen kaw yéen ñëpp kenn mënu ci dara. bu ñaareelu hadis bi yonantooy wax yonantu bee wax sallallahu alayhi wa sallama ne i'tamiru bil ma'rufi
wa tanahaw anil munkari xatta ida raayta suxan mutaan wa hawan muttabaan wa dunyan muassaratan wa ijaaba kulli zi ra'yin bi ra'yihi fa alayka bi nafsika ay fa alayka yaani bi nafsika wa da anka al awaama fa inna min waraikum ayaama sabri asabru fihi mislu qabadin ala aljamri lil aamili fihi mislu ajri 50 rajulan yaamaluuna misla amalihi lii la yonent bi wax yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam di leen digle lu baax te jiitu kañ la ngeen koy digal waaye sëriñab sondeel baaxut niital nit ñi ñi lumière fekk yaa ngay lakk sa bopp digle lu baax te la ngay digle defoo ca dara di tere lu bon te la ngay tere bàyyiwoo ca dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kon digle leen lu baax te jiitu kañ la ngeen koy digal tere leen lu bon te bu leen ca kenn gis lu dul ngeen gis ak nay guñ topp bànneexu bakkan bu ñu topp àdduna bu ñu ëffal ci kaw àllaaxira kenn ku ci nekk yéem sa bakkan kon sa bopp sa xalaat kon nag na la sa bopp doy daga baxi nit ñi seen coow la te ngeen xam ne nekk na ci seen kanam fan wala seen maanaam fani muñ kat waraa day firi fa kanam di firi gannaaw il daat la wa kaana waraahum jële sa këf fi kanam lay firi waraa u ji tamit ci hadis bi kanam lay firi yéen a ngi dund ca kanam dund goo xam ne muñ rek a ci mën a génnee nit dana tàng dana métti ba mel ni ku bank xalu safara waaye booba nag yéen ñi doon muñ wallaahi danaa leen fay payooru jëfu kenn nit ku taxawaayu jëfu juróom fukki nit benn saxaabi yu bu xir ne ko yonantu bi benn jëf bu taxawee juróom fukki nit ay jëfam xanaa ca ñoom minhum mu ne déedéet minkum ci yéen laa wax payooru nga xam ne yow kon foofu lañ fekk fu mu ne nii faam fi mu nekk nii ku dëgg ñor xat nga ku mbaax ñor xat nga ku bëgg lu baax dëgg ci ji jamono xam nga gàcc su boobaa nag su la yàlla dimbalee nga am kàddu gu mën a dindi loola nga taxaw ca taxawaay bu métti muñ ak lu la ca mën a dal dañ lay bindal payooru juróom fukki saaba laa ilaha illallah booba payoor xamul ko mën a jaamoo yàlla moo tax kon nañ ci baxi xel yonent bi ne sama xeet wi ñetti façon lañ masalu ma baxasani llahu bihi min alhuda wal ilmi ka masali lxaysi alkathiri asaaba ardan fa kaana minha naqiyatan qabilat almaau fa anbatat alkalaa wal usuba alkathira wa kaanat minha ajaadibu amsakat almaa fa nafa'a allahu biha annaasa fa sharibu wa saqaw wa sara'u wa asaabat minha taa'ifatan uxra innama hiya qii'aanun laa tumsiku maa'an wala tunbitu kalaa'an yonent bi hadis bu gudd la dafa bëgg a wax ne li ma yàlla yónni ci njub ak ci xam-xam fa mel ni taw njëriñ lu baax li ma leen indil ci njub ak ci xam-xam ak ci leer ab taw la taw nag saa yu tawee ñetti catégorie suuf ñoo koy dékku xam na ci suuf soo xam ne bu taw bi ñëwee lu ndox mi jox rek lu ndox mi sotti suusa mën na koo naan bu paree mu bijjal ko sax ñax saxi gàncax nit ña di ca jëriñu su ko defee nag xam na ci suuf xeet woo xam ne lu yàlla ji taw suuf mën na koo taataan waaye da ko koy denc kooku mooy demee ni déeg yi ak place yi nga xam ne day garde ndox su paree nag moom mu gardeel ko di ko joxe loolu nag am ci nag xeeti suuf yoo xam ne mënul garde ndox lu ñëw dem kooku mooy kekk yeeg janj yi loolu nag mu commencé nag loolu lépp la dafa bëgg a wax ne am na ñoo xam ne ci nit ñi njub ni ma leen indil ak leer gi ak xam-xam bi mën nañ koo consommer mu jariñ leen waaye mënuñ cee jariñ kenn xam na ci ñoo xam ne njub gi ma leen indil ak ragal yàlla gi ak xam-xam bi mën nañ cee jariñu mais mën nañ cee jariñe ñooñu ñoo taxawaayu xuur yi dékku ndox mi bu paree dañ ca jariñu waaye ñeneen ñu ngi say jariñu ñëw fóot ca ñi ñëw jàpp ca ñi ñëw naan ca ñi ñëw sang ca seen bàyyi ma ya ñii ñëw jël ca di ca arrosé
ñooñu ñooy borom xam-xam yu baax yi moo tax ñooñu mënuñoo noppi bu noppee maanaam musiba am mu ne nag xam ne ki ñetteelu xeet bi ci suuf xam na ki ñoo xam ne njëriñ li ma leen andil ak leer gi ak njub gi mënuñ koo jëriñoo kekk lañ lu yàlla ji taw kekk du ko jëriñoo mënoo faa ji gàncax ba mu sax day ñëw rek dem. kon nag yéen ñi gàddu njëriñ yi di sëriñ yu baax yi ragal yàlla gàddu ndono yi maam yi njëriñ yi nekk ci yéen su ngeen ko waxut ñu sànku ñi rek sànku te gën a bëri yéen ay xuur yi de yéen a dékku ndox mi de ci yéen la ñuy sangoo ba set ci yéen la ñuy arrosé suñ mbay mi ci yéen la ñuy fóotee suñ yére yi ci yéen la ñuy jàppee bu ngeen waxut noppi ak ngëneel gu nekk ci yéen ak kàddu gu rëy gi leen yàlla may ñi warul wax gi sama maas di wax te bu ñu waxee wax lu ñu war ta wax te bu ñu waxee lu ñu war ta wax rek mu jur yàq lu fi yàqu ci penc mi noppeeg ñi xam ak ñàkk a noppeeg ñi xamut moo ko bijj nañ ci bàyyi xel diina ji diiney laayi biir la ad diinu an nasiha la yonent bi jàngale woon kon nag ñi xam buñ noppee rek musiba am kon nañ ci bàyyi xel ndax di digle lu baax te jiitu ca tere lu bon te bu mu ca kenn gis wallahi gis nga ko yonentu yàlla yi loolu moo doon seen mission yonentu yàlla nooxa ngi nii dafa ne xawma kan waaye sama dund bi yépp danaa ko jeexal ci laahi biir sama nit ñi ak mbooloo mu mën a am junney xat yu manqué juróom fukk lépp a naqari risaalatoom nga rek junney xat la ñuy bëri junney xat ya 80 personnes presque la xam lu yàlla waaye taxut mu ne uballighukum risalaati rabbi wa ansaxu lakum wa alamu min allaahi maa laa taalamuuna baatab nusxu la jël de ansaxu def ko siiqu mu daario ni dama cay sax dàkk rek muy tegtale ak istimraariya dama cay sax ji ci nekk rek lu ma ca góobee gar ko kon nañ doon suñ maam yonentu yàlla noox xoolal ni risaalatoom nga yàggee ak résultat bi mu am yonentu yàlla Huud ñëw ni man de xawma kan waaye la sama maam noox waxoon laay wax uballighukum risalaati rabbi wa anna lakum du ma wax ansaxu mais naasixun aminun moom dafay indi ismu faa'il moo gën a xoyoxle kii maanaam noox ngir ñàkk a yàgg ga ak ñàkk a jànkuwanteeg coono ga ak jaamaarloo ga moo tax waxut wa ansaxu mais dafa ne naasixun amin yonente yàlla saalihu ñëw ne fi sama maam Huud jaar sama yonente sama maam Nuux jaar fa laay jaar yéen sama nit ñi ñu ne labbayka mu ne wa nasaxtu lakum indi fi ala faa'il waxut naasixun lakum waxut wa ansaxu lakum mais wa nasaxtu lakum waaye nag léegi naa ne walakin laa tuhibbuna naasixina yéen bëggu leen ku leen laahi biir mais du tax ma bàyyi leen ndax ad diinu an nasiha est-ce que lii lépp dafa jar a bàyyi xel bu baax a baax lii moo doon jàngalee mag ñi lii moo doon jàngalee yonantu yi ci lii lañ sax dàkk jeexal ci seen dund bi te yàlla wax nañu ci alquran ne dara taxut leen a gën ci xeet yi lu dul sax gi ngeen sax ci digle lu baax tere lu bon kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ñu ne ko ci lan mu ne ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkari gis nga ko timit ñaari yonantu yàlla doona wa jaa rajulun min aqsal madinati yasaa qaala yaa qawmi ittabi'u mursalin ittabi'u mursalin ittabi'u man laa yas'alu ajran wa hum muhtaduna loolu mooy mission wu gaa yëpp kon nag mbir yaa ngoog Abi Darda mu ne maa dégg cont mu ne yàlla dafa ne woon yow Iisaa danaa yónni sa gannaaw aw xeet in asaabahum maa yuhibbuuna xeet woowa de su fekkee lu leen neex moo leen dal xamidullaha wa shakaru wa in asaabahum maa yakrahuuna ihtasabu wa sabaru lu leen naqari bu leen dalee ñi ngëbu boole koog muñ loola nag wala xilma wala ilma loolu du lewet du xam-xam su ko defee nag mu ne ko nag yaa rabbi kayfa haasa lahum wala xilma wala ilma qaala u'tihim min xilmi wa ilmi mu ne ñooñu kenn mënu leen a dab ci lewet kenn mënu leen a dab ci xam-xam mu ne ko nag loolu luñ ko xamee mu ne ko waaw maa leen abal sama lewet ga abal leen tamit sama xam-xam ba moo tax xeetu yontu mënuñu tolloo kenn kon mbir maa ngóog digle lu baax tere lu bon
digle lu baax di tere lu bon alquran da koo digle payoor gu rëy nga ca ku ca ne bokk ci ñi gën ci xeet wi ku ko wan gannaaw bokk ci ñi gën a xées yàlla wax na ko ci aayaat yu bëri bam ne attaa'ibuuna al aabiduuna al xaamiduuna as-saa'ihuuna raaki'uuna as-saajiduuna lu ca teg saajiduuna al aamiruuna bil ma'ruuf wa naahuuna anil munkari wal xaafiduuna li huduudillah fu muy daanee wa bashiril mu'miniin Tawba 112 waxaat na ko tamit wal mu'minuuna wal mu'minaat ba'duhum awliyaa'u ba'din lu tax ya'muruuna bil ma'ruufi wa yanhawna anil munkari wa yuqiimuuna as-salaata wa yu'tuuna az-zakaata wa yutii'uuna allaha wa rasuulahu ulaa'ika sayarhamuhumullah lu tax inna allaha azizun hakiim Tawba aaya maanaam 71 boo demee fekk ko ca yàlla waxaat ne wala yansuranna allaha man yansuruhu inna allaha la qawiyyun aziz allazina in makkannaahum fi l ardi aqaamu salata wa aatu zakata luñ ca teg wa amaru bil maarufi wa nahaw anil munkari wa lillahi aqibatul umur xajji aaya 40 ba 41 boo demee fekk ko ca kon aayaat yi lay yëpp dafa ñuy ñaax ne mënu leen a ñàkk digle lu baax te jiitu ci na ngeen koy digal mënu leen a ñàkk tere lu bon te bu leen ca kenn gis digle moom xamul problème feeg yaa ngi digle xet du jug waaye xam nga fii xet di jugee mooy tere moom foo ko fekk rek fala xet yay jugee wasbir ala ma asaabaka jooju foo ko déggee tere la wa amur ahlaka bis salaati wastabir alayha jooja timit ca tere ga rek waaye li coow lu bëri dee leen julli xoor leen joxe leen asaka fonk leen seen waajur yi wax leen lu baax ku ca ne xet du jug waaye tey boo xëyee teg ne waaye dëkk bi kenn du fi musique xale yu góor yi ñëw luye seeni baaful wàccee seeni tubay nga ne musique bi du fi am xet ya jug kenn du fi football xet ya jug kenn du fi bëre xet ya jug kenn du fi fecci xet ya jug kenn du fi baal xet ya jug kenn du fi maanaam wayati wayu caaxaan xet ya jug yenn yi doo ca tere moo am dansé mais digle amul dansé moo tax yàlla buy wax tere fa lay wax ne mu jël foofa fa la mbir ya ne waaye digle amul problème ko xeet wu nekk ca gën a sonn mooy que sol mbubbam ne lu bon du xam ci pénc mi du ma ko fekkee sama bakkan du ko fekkee sama am du ko fekkee kooka kuy sonn kookaa la gën a sonn yàlla nag loolu la bëgg wal takum minkum ummatun yad'una ila al xayri wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhawna anil munkari wa ulaa'ika humul muflihuna dafa ne na nekk lenn ci yéen min gi minam taxiid la yéen ñëpp mënu leen a digle lu baax yéen ñëpp mënu leen tere lu baax lu bon waaye lenn ci yéen laa wax lenn ngeen nag mooy ñi xam ñi xamut génn boo xamee tamit na fekk nga am kàddu ko xamul kàddu génn waaye yow boo xamee xam-xam te xamoo kàddu kenn dégluwul la boo ne fi bu leen fi musique ñi xeexoo ba bakkan far des yow li nga tere lim jur moo ko gën a garaaw fecc nga doon tere tey bakkan dee na nga ne kenn du fi football gaa yi génnee xet ya rayante ñaari bakkan dee yow li nga doon tere lim jur moo ko gën a garaaw su boobaa yow kenn digleluwul la dara kenn tereluwul la dara nekkal ci sa bopp fa alayka bi xaasati nafsika waaye moo tax yàlla ne minkum lenn ci yéen bala ngaa tere lu baax bala ngaa kon digle lu baax di tere lu bon fukki jikko wala fukki màndarga ak benn moo war a dajee ci yow bu ca manqué bokkoo yow bokkal ca ña ñuy digal bokk ca ña ñuy tere waaye yow bokkatoo ña ko ña sañ a digle ak ñu sañ tere lay tay nag boo gisee penc mi tilim garaaw yi te gi fi nekk yëpp nekk fi ñëpp a bëgg a digle ñëpp bëgg a tere tay la waaraatekat yi gën a bëri te tay la penc mi gën a tilim tay la rajo yeeg télévision yi gën a bëri ustaas yeeg sëriñ yeeg gën a bëri waaye tay la penc mi gën a xajam waaye xam nga ba fi mag ñi nekk booba la waaraatekat yi gën a néew sëriñ yi gën a néew te booba la penc mi gënoon a set ñooña dañoo amoon melokaanoo digle amee ndigalal digle amee ndigalal tere ba lu ñu wax mu am jeexital waaye tey ñun ñi fi def yàllaa ñu nattu au lieu que ñu ñëw
gën a leeral li doon mag ñi jàngal mais dañoo gën a lëndëmal nit ñi gën leen a teg ak jaaxle boo demee ci kii mu wax la lii nga dem ci kële mu wax la lële nga taxaw kële kee di contre kële kee di contre nangam ki xamut day mujj gën a jaaxle kon ñun au lieu que ñuy jàngale mais dañoo ñëw di jaxase li mag ñi waroon leeraloon lépp ñu taxaw te di ko lëndëmal nga dajee koo xam ne mu ne mag ñi yëpp ci biddaa lañ nekkoon gën laa indi problème demeet waaye xam naa daal boo ma toppee suba ci waxtu wi ma wax la yan melokaan la kuy digle lu baax ak tere lu bon war a mën a melokaanoo ba tax digleem ga ak tereem ga am jeexital bu ca yooya amut benn jeexital bu ca am suba ci waxtu wi lay doon insha allahu wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. partage ko ak sa xarit yi bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo buñ dugal rek da nga am si sa YouTube directement.